Adila moo leen may bii. bii nag benn étudiant la woon bu doon wut liggéey. salaamaaleykum grand dama ñëwoon pour annonce bi ngeen defoon ci journal bi laa. annonce bi ah ok da nga bëgg a jël job bi quoi. waaw non non dama bëgg job bi 400000 la. waaw mais bëgg naa 400000 gars étudiant bu ko amee nice. waaw mais est-ce que xam nga job bi lan la. je m'en fous jox ma job bi rek. ok chimpanzé bi moo dee ñu bëggoon ko remplacer. mais garaawul mën naa ko. boy qu'est-ce qu'il y a demal job waay man mii ngay gis nii di tiit nii yow man étudiant la master 2. tigre bële ngay gis nii mi ngi licence éléphant bi doctorat demal nga toog nga job boy ñu yàqal waay. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma TikTok su boobaa di nga tas ba ree bësal j'aime abonneel commentel bind wala vocal téléchargel application bi lii daal da ngay tas ba ree